asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen ak seen canal Sama Xalaat TV ñu si dala professeur Ousmane Ndiaye borom Boga bio nekk fële sa Kër Massar nekk praticien comme ni ngeen ko xamee di faj boo xam day sukkandiku ci ay gàncax yu sax ci réew mi voilà. tey nag dañuy ñëw si suñu rubrique sexualité nag tey dañuy waxtaanee violence sexuelle parce que ñu bëri dañ koy dégg te des fois mën na leen a jaaxal parce que léegi-léegi dañ naan violence sexuelle mën na am sax ci li nga xamante ni mooy couple la. ñaan ñuy sëy dalay jaaxal nan la ci violence sexuelle mën a am. voilà peut-être sax koo xam day siifaate mën nga comprendre. mais ñaan ñuy sëy léegi paradoxe lay doon des fois. moo tax professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la nga ñëw jox ñu si ay quelques leeral bañ gën a comprendre loolu lu tax ñu koy wax loolu dina si am solo. waaw sëñ Pape xam nga maanaam ni nga ko expliqué. violence sexuelle boo ko bëggee définir. day xaw a metti ci suñu côté. parce que li tax muy metti ci suñu côté mooy ñun dañoo jël suñu culture. bàyyi ko fi jël culture jàmbur. te soo jëlee culture jàmbur. ba ko jaxase ak sa culture. daanaka dina xaw a metti ci yenn côté yi. loolu moo ñu dal. maanaam sunu mag ñi ni ñu daan sëyee. ak sëyu tubaab yi. bokkul te léegi dañoo jël ñun sëyu tubaab yi lañ commencé. adopté yoon boobu lañ commencé jël. comprendre parce que tubaab yi dafa am ñoo xam ne moom mooy li ngay wax sànq. ni ñoom dafa am loo xamante ni ñoom mën nañu koo tuddee violence sexuelle wala ñu tuddee ko viol. ci biir couple. te ñun loolu ak sunu diine àndu ci du nangu ko. léegi nag loolu nan lay demee dinañ ko expliquer ndànk-ndànk peut-être di ñu jéem a comprendre. donc bu fekkee violence sexuelle. xëy na bëri na ci bëri na ay façon bëri na ay façon léegi façon yooyu tamit dinañ ci jéem a laal ci ñaari côté yooyu mu suñu diine ak bu tubaab bi ñu xool ba xam pour nit ñi mën a comprendre foofu moo tax ñuy waxee maanaam bu nee violence sexuelle rek léegi en général dem na ba nga xamante ni yamatul ci couple ñaar yi sëy wala yamatul ci ñi génn ci biti léegi violence sexuelle ñoom dañ koy wax ni mooy lépp loo xamante ni rek ñaar ñi ko séq ànduñu ci violence sexuelle la. bu forcé amee la. waaw bu forcé amee ci kenn ki rek. violence sexuelle la bu kenn ki bëggul sax violence sexuelle la. waaw maanaam ñoom ñaar ñiy sëy exemple. ñoom ñaar ñiy sëy góor ma jox la exemple. nga tëdd ak sa soxna. nga bëgg koo sàkk mu bañ. nga sàkk ko. bu doon ci tubaab bi dañ naan la violence sexuelle bu la porté plainte da ngay tëdd. ñun suñu diine nanguwul loolu exemple foofu laay waxee. donc moo tax day nekk production yoo xamante ni day commencé indi yeneen problème yi léegi nag bu ko defee xëy na d'accord am na loo xam ne mën nañ ko tuddee violence sexuelle mën nañ ko leeral tax loo xamante tamit mi ngi ñëw bu njëkk ñun dañ daan am kilifa sa kilifa da ngay nekk jigéen exemple la nga nekk góor comprendre nga parce que violence sexuelle mën a nekk ci góor ki mën a nekk jigéen ki léegi nag da ngay nekk góor wala nga nekk jigéen nga am waajur sa papa nekk fi wala sa yaay nekk fi nga respecté leen jox leen cër exemple léegi ñoom ñu proposé la benn mariage xëy na yow bëggoo comprendre ñu yóbbu la ci mariage boobu bu dee ci beneen côté bi dañ naan mariage forcé comprendre mariage forcé lañ ko tuddee te fekk forcé amu fa donte forcé la ci benn côté mais nekkul forcé parce que ñun suñu culture dafa ñëwoon nii da ngay déggal say waajur te say waajur duñ la dugal fu bon comprendre est-ce que yaa ngi xam fi may waxee yaa ngi dégg dëppoon ak suñu ay réalité suñu réalité ñun loolu la yow de Pape da ngay am sa rakk fee mu am doomam nga jël sa doom yow bëgg ko may ndax jikkoom neex na la wala jikko yaayam neex na la comprendre moom su nangoo déggal la dem sëyi foofu su nanguwul nag nga may ko dañ naan mariage forcé la comprendre donc loolu moo indi baatu violence sexuelle loolu tamit dañ koy boole ci violence sexuelle am nañu ko ciy boole comprendre donte mariage forcé moom kenn waru koo def maanaam mariage moom la ñu ko def foog ñaar ñi bëggante comprendre nga mais mariage forcé bu njëkk bi ñu daan wax ak mariage forcé bu léegi bokkul y a une différence maanaam mariage kenn du ko forcé mais nag mën nga tànnal nit ki ni ko nag dama sa kër nijaay wala sa kër papa wala sa kër bàjjan wala sa kër nàngam nga xool fa comprendre nga donc bu ñëwee nga ngeen may ko donc bu fekkee nag ku jigéen ki bëggul nga ne ko man de soo bëggul bàyyi ma wala nangam xam nga am na parents yu def noonu wala boobu ma sama yoon nekkatul ci yow nangam sama kër waa kay mu def sëy loolu mën na bañ a nekk forcé xam nga ko di def forcé mais mën na bañ a nekk forcé parce que yow lu baax nga ko dugal xam nga parent du dugal ci doomam lu bon
xam naa yow doo gis benn bande bi taxawal fa la nga bëgg faa dugal sa doom. donc loolu mën nañ ko dugal ci. mais am na benn parents yoo xam ne des fois dañuy dugal seen doom ndax xaalis ay tax. waaw xaalis non bu dee xaalis loolu moom taxul ñuy wax. exception. waaw loolu exception la moom comme ñooñu moom du ñu responsable maanaam responsable bi mooy tax ma. mais ku fekk da nga gis koo xamante ne xëy na xamoo ko miinoo ko am na xaalis nga bu ci dugal sa doom loolu moom taxul. waaw te loolu dafa bari léegi. te loolu dafa bari waaw. loolu tamit beneen cas la. moo tax may expliquer moo tax affaire yi du ne comprendre carrément. donc loolu tamit day bokk mariage forcé yooyu genre mariage forcé yooyu day dugg ci violence sexuelle. donc viol aussi. viol day dugg ci violence sexuelle. boobu moom mooy bi gën a xam. bi gën a terre à terre mooy viol. mais tamit niñ koy waxee. ci tubaab yi ñoom seen viol ak ñun suñu viol mën na bañ a bokk. ñun moom viol fu ñu koy jàppee toujours. mooy que ne nga sëy force xale bu jigéen sëy ak moom. te bu fekkee ci tubaab yi la. maanaam tey sa jabar nga bëgg a tëdd ak moom mu bañ te yéen a ngi nekk en couple. soo ko saakoo dañ naan da nga koo forcé. waaw vraiment te foofu siif mënu fa am. foofu siif mënu fa am waaw. mais loolu ñoom dañ ko tuddee harcèlement kii dañ ko tuddee violence sexuelle aussi. comprendre violence sexuelle waru fa mën a am. moo tax ma la toujours li tax muy naqaree définir dañuy xaw a bàyyi suñu cosaan. dugg ci cosaanu jàmbur boo fa duggee rek boobaa nag. waaw ñun dafa bari lu ñuy jël léegi di ko copier ci tubaab yi. te moom di ko jéem a greffé. ci suñu système. waaw kay dafa dëppoowul ak suñu culture. dëppoowul ak suñu diine. ba pare ñoom tubaab yi 99% léegi ci tubaab yi nekkatuñu ci benn diine. waaw kay ñoom gëmuñu maanaam. duñu ay yéefar duñu ay jullit duñu chrétien duñu juif dañ ne damay dund nii man góob ma dara daal voilà jeex na damay dund nii daal sama dee bu ma deewee ma dee mu jeex point final. xam nga sax mën nga ne kii yéefar la parce que day jaamu ay xërëm. ñoom sax dañoo jaamul xërëm nag far yàlla. dañoo jaamul dara. non moom kii lu la neex rek dañu xaalis di dund gu neex point final kooku xam nga atel mooy atel du dara voilà ñoo fa bari ñooñu nag léegi ñoom lu waaye ñiy bëgg a def pour mu dëppoo ak loolu. waaw ak comme daa nekk ci diine ak diine boobu mënut a nekk mënut a bokk. xas nekk ci diine rek say loi mënut a dëppoo ak loi athée yi. waaw léegi nag dañoo bëgg di jël ay loi athée di ko greffer. moo ñu sonal le droit de l'enfant boo ko xoolee. voilà boo ko xoolee léegi indi nañ ko ba nga xamante ni méngoowul ak suñu culture. ñun am na yar buy parents yi daan yare. normalement fi ne boo ko dee yare tam ñu indi la le droit de l'enfant boo dooree xale bi sax mën na laa porter plainte le droit de l'enfant. mais yow tamit Pape noo juree sa doom exemple. bëgg koo toog ci yoonu siraatal mustaqiima sa loxo du ko laal sa loxo du ko laal xale bi bu sàccee doo ko dóor wala bu demee def du ko naka sunu noonu doo ko dóor wala demee noonu mais pourtant dóor boobu da nga ko dóor pour yar ko. man la gouvernement mun laa gën a bëgg sa doom. waaw nit jigéen bu ëmb doomam juróom-ñeenti weer. waaw mu wóoseen papa jam ko seqaloon jënd xar ngénte. doom ji def lu dëng ñu dóor ko. yow nga ne yaay gouvernement bi yaa gën a bëgg ñooñu doom ji waxoo dëgg. gouvernement bu ne yaa gën a bëgg parent doomam waxoo dëgg. nit ki lu mu def doomam lu métti lu baax la ci jublu. da ngay gis animaux yi si àll bi sax des fois benn doom ji bëgg naam heure man bëggul mu naam da koy wéq mu dali fële. est-ce que da koo bañ. non doom jëlal doom ji ngay dem nga xool gàddoo doom bi dem xam bañu ko topp la lay def diñu ko voilà loolu nag gars yi ñoo gën a xam c'est que dafa bëri loo xam ni franc-maçon yi ñoo fexe ba imposer ko ci adduna bi muy nekk di daw ñu bëgg koo di fexe di dugal ndànk état yi di ko def ay loi ak ay règlement ba tënk nit ñi mën leen a contrôler loolu kese la mais nit mënut a jur doomam papa ak yaay jur doom état wala gouvernement ñëw ne la sa doom maa la ko gën a bëgg quoi bu ko dóor nangam fan lañ ko teg teguñu ko ci benn dëgg ay tappale kese la lu bëri lu ñuy def ay règlement ak ay loi en réalité fekkee dëgg rek la ñuy wax yu si bëri ay loi tappale yu tegul fenn la xel nanguwu ko logique nanguwu ko kon ay nit a guru boo fexew su ñëw dëkk yi ak dëkk yi si àdduna bi yëpp di ko dugal ci seen texte yi def ko ay règlement pour di ko mën a téye nit ñi di leen contrôler mais nit mënul jur doom ji saaga kenn ci mbedd bi nga ne ko du ko dóor loolu mënut a nekk voilà léegi nag ku dóor ba gaañ foofu la wax ji ne loolu beneen domaine la moom dóor ba blessé beneen gañe beneen mais dóor pour yar loolu moom kenn mën ko fi jëlee waaw dañu sonn seen waaw doy na war donc bu ko defee nag yooyu yëpp lay dugg ci violence sexuelle donc ak relation forcée aussi day dugg ci violence sexuelle donc am na loo xam tamit Pape boo nee relation sexuelle violence sexuelle 90% dañuy xalaat ku góor ki mooy dóor ku jigéen ki wala yu demee noonu loolu aussi mën na bañ a nekk mën na nekk ci góor ki mën na nekk ci jigéen ñi am na ci ñoo xam ne tey exemple bon ñu baal ma dañuy jàngale rek quoi am na ci ñoo xam ne ay jigéen lañ Pape ñu ngi ak seen oto ñu ngi ak seen moyen mais ñu ngi yàq ay xale ci suuf
wala proposer la xaalis nga di def ak ñoom lu mel noonu loolu violence sexuelle la. mais loolu war nañ ci mën a wax aussi bu dee pourtant bu dee góor ñi problème bu da ngay tëddi kaso mais bu dee jigéen ñi. ba matul sax duñ jàpp ñi sax ne loolu am na. jàpp ñu ni sax loolu am na. te loolu moo gën a grave parce que dañ mag ñi daan wax rek benn jigéen bu yàqu mën na yàq pénc. mën na yàq am réew. parce que ña ngi koy seexal xale yu bari ñooy bari te ñoom ñëpp bu yàgg dañ fay jógee yàqu. donc yooyu aussi ñu mel noonu war nañ ci mën a étudier waat ak yeneen ak yeneen. donc dafa bëri yoo xamante ni Pape kenn mënu ko expliquer carrément. donc loolu aussi ci violence sexuelle lay bokk. comprendre donc bu ko defee nag yooyu autorité yeeg yooyu war nañ ci mën a taxawaat gëstuwaat seen defaat ci ay gëstu yu baax. xolaat yan méthode lañ ciy gën a taxawee daal incha allah. loolu yaakaar naa leer na professeur. kon ñu comprendre ko noonu. lu ci mënta am rek nit ñi di bàyyi xel ni. bu fekkee chrétien nga xam ni chrétien nga. su fekkee musulman nga xam ni musulman nga. su fekkee juif nga xam ni juif nga. yooyu yëpp benn bu si nekk am na téere. am lu mu tënk am noo ko war a doxalee. léegi nag kenn ku si nekk yooyu boo ci nekkee na nekk dëgg si yow. musulman bi na nekk dëgg ci moom. chrétien bi na nekk dëgg ci moom juif bi na nekk dëgg ci moom. ate yi nag ñu bàyyi leen ñuy doxal seen programme bopp. loolu daal yaakaar naa. bu ñu ko doon def peut-être lu bëri dana gën a oyof mais nit ñi dañuy nekk ci ku nekk da ngay nekk sa diine ba pare. mais lu bari ci diine gi arrangé wu la. nga bokk fa di defi leneen te yaa ne da ngaa bokk ci diine te diine yi force wuñ kenn. neewul ñu la force da ngay nekk musulman wala chrétien wala juif bu la intéressé wul bàyyil. quel est le problème. pour nit ki am honnêteté ak boppam daal. munoo cee nekk ba pare ne loi athée yi ngay doxal te nga ne musulman la. voilà munoo nekk musulman ba pare dem di violer ji dem du yooyu tamit. bu la toll noonu ngay woor am na solution. yoon tu la wax. wala ba xam munoo téye sa bopp nga takkoo ak woor ba nga yem soxna. c'est pas compliqué. voilà bu dee yeneen loi yi nag nit ñi jéem a xool. nu ñuy dominer ba suñu texte yi ñu dëppale ko ak suñu ay réalité suñu politiciens itam loolu toujours dañ koy fàtte. dañuy nekk lijjanti économie nangam mais fàtte ni tamit yenn yi yàq jikko yi te nekk suñu texte loi yi. dañ ko war a def ay réforme loolu tam dañ ko war di bàyyi. foofu laa bëggoon a tëjee sax Pape mooy loi yi. foog ñu réviser waat ko xoolaat ko. c'est-à-dire que loi yoo xam ne day adopté ak ñun suñu réalité mais bañ a copier-coller. ñu ne li ñu yàq mooy lu bëri dañuy copier-coller. c'est-à-dire xam nga yàgg naa ko wax nee naa ñun dañuy copier-coller ba ci école bi. vacances yi ñuy jël dañoo copier-coller. c'est-à-dire bu njëkk tubaab bi ñoo daan jàngale Sénégal exemple moo joxe exemple mu leer quoi. tubaab bi ay tubaab ñoo fi daan jàngale français. su Noël jotee wala Pâques jot dañ daan am fête pour mën a dem feetu ji ñëwaat. moo tax ñu daan indi fi vacances su Pâques ak Noël. léegi dem nañ ba ay Sénégal ñoo fi jàngee ay jullit ñoo fi jàngee li ñu ëpp 90%. donc waruñoo mën a changé waat. 15 jours feetu 15 jours. waaw yooyu yëpp yooyu yëpp war nañu mën a changé jàngale nga demuñu mais yooyu copier-coller la woon rek yoo xamante ni daanaka ba léegi changé wuñ ko. c'est-à-dire noonu lay demee tamit ci loi yi donc loi yi war nañ leen a renforcer d'accord capacité mais aussi war nañ leen mën a xoolaat mais aussi ñi nga xamante ni ñooy dox ci côté yooyu xam nga ay bàjjenu gox yeeg ñu jublu ci yenn ONG yeeg yu demee noonu nga xam ne ci affaire de droit de l'homme ak yooyu la ñuy wax ak genre yooyu ñoom aussi ñuy def ay renseignement ay formation ci nit ñi daa maanaam sensibiliser leen. ba nit ñi xam lii lan la c'est-à-dire am na loo xamante ni foog nga sensibiliser nit ñi boo bëggee affaire bi jàll. parce que violence boo ko bëggee wax foog nga waxtaan ak nit ñi. ñu enseignants yi di waxtaan ak ñoom ci école yi xam nga ak yu demee noonu. donc bu ko defee loolu dafa am beneen méthode boo xamante ne war nañ ko mën a jàng nit ñi. mais aussi am na beneen méthode boo xamante ne aussi. sëriñ daara bi dóor taalibeem nga xëy rek. daan ni dóor na ko dagg na ko dañ ko war a tëj nangam là aussi ça ne se fait pas comme ça. loolu yaakaar naa dañ ko def vidéo bopp violence contre les enfants. waaw loolu war nañ ci def vidéo. day am mais tamit bala nga tëj sëriñ daara bi tamit renseigner ko mu xam parce que tamit ñoom jànguñu français xamuñu lu bari nañ sensibiliser nit ñi. bañ leen dóor baaxul wala nangam ba ñëpp xam loolu nag ñu doog a appliquer loi bi. mais ngay xëy gis naa ci vidéo temps yi la benn waay boo xamante ni dafa doon dóor taal bi ba dagg yaram te vidéo bi ëpp na ay at. mais war nañ ba jàpp sëriñ bi jàpp ko tëj ko mais loolu tamit ça n'a pas de sens. donte ba mu ko defee yàgg na. nekkul mais vidéo bi day doog a génn ci weer yi. ñu wër ko ba jàpp ko tëj ko loolu aussi ça ne se fait pas aussi. comme que yàggoon na rek mënoon nañ ko bàyyi. waaw noonu la ñuy def di. vidéo yu bëri ñu amoon bu yàgg te boobu internet bi demeegul noonu dañ koy jël di ko génnaat. bu ko defee nga yaakaar ne tay la nga gis koo xam ne yaakaar ne tay la. commencé ko fekk tamit kooku loolu. am na nu mu ne sax sëriñ ba ko dóoroon mënoon naa dee ci diggante bi. parce que mën na def 10 ans wala 5 ans ci ginnaaw. donc kooku li rafet mooy
jël ko nga toog ak moom ni ko lii kër yaa ko defoon ëpp na nangam jamono ko tollootul foofu jamono nii la doxe bàyyi ko kii nga bàyyi ko xelam bu beneen yoonee bu ko defee nag nga doog koy punir parce que dañ tubaab day wax loolu dafa am loo xam da nga koy pardonné nit ki bu njëkkee def da nga koy pardonné mais bu defaatee nag nga doog koy punir au moins comprendre loolu donc la demee am na ñoo xam ne ñi ngi def leen mais manque d'information la xamuñu li leen ciy fekk suñ ko xamoon duñ ko def léegi nag yow boo leen ko waxee même Pape gis naa ne côté gendarmerie police yu bëri nit ki am na lu muy def bu ñëwee nga xam ne kii innocent la mais xëy ko nga waxtaan ak moom premièrement bi mën nga nañ ko sensibiliser bàyyi ko mu dem deuxième fois bu ko defaatee rek ñu doo koy tëju lay demee noonu loolu bu ko doon def bu yàggee di leen dem mais da ngay gis koo xamante ni ndeysaan li mu def erreur bu ndaw la rek ñu tëj ko ci donc loolay problème bi de loolay problème mais c'est que problème bi tam xam nga maanaam daal comme li nga wax nii ñu xam nga par exemple tey constitution Sénégal man mii mënu ma la koo réciter waaw kay mu ngi noonu code pénal mënu ma la koo réciter boo teew daboon benn policier tali fii nga ne ko mu waxal la constitution li wax du la ko wax waaw nga wax ko code pénal lépp du la ko réciter avocat yi rek ñoo fi jàng bu maîtriser ko waaw comprendre nga loolu lay problème bi léegi nag ñun xamuñu lan la suñu loi dëkk yi wax ba pare que suñu loi dëkk yi daa am ñu tere te xamuñu sax loi lañuy wax te bu jógee xam nul n'est censé ignorer la loi kenn amul droit umpale yoon te yoon jàngaloo ko kenn yow professeur man la yow amoo droit bañ a mokkal alxuraan te yow kenn jàngalu la ba pare man la amoo droit mokkal nga foo koy jànge Pape suñu réew mi li ci metti mooy man defuma droit exemple defuma droit xawma droit exemple du sama métier daal mais tey su ma ci gëstoon ba am benn notion ñëw di ci def vidéo sax ba ma tul tam ñu tëj ma ci kaso bi waaw naan usurpation de fonction wala te pourtant li ngay def yaa ngi dimbali état yaa ngi dimbali ay nit yaa ngi dimbali sax yenn policiers yi bëgguñu nit ñi man li ma gis état yi fi jaar yëpp a ci am bëgguñu nit ñi xam dëgg-dëgg lan la leen yoon may ak lu mu leen tere exact ñu maîtriser ko parce que bu ñu ko maîtriser yu bëri dootul politicien dootul mun def lu bare am ci réew mi nit ñi population bi li ñàkk a xam constitution bi dëgg-dëgg ñàkk a xam code pénal dëgg moo koy waral ñu bëri ngi juum parce que xamuñu yooyu ñu bëri tam ñu ngi koy toléré ni am ci réew mi politiciens yi di ko def parce que xamuñu constitution lu mu wax mais ñëpp buñ maîtriser woon constitution maîtriser code pénal dëkk bi dana dox beneen day normal dox beneen doxin day normal incha allah jërëjëf xam naa bu ñu ko toppee dina gudd dinañ ñëw en tout cas ci violence si xale yi ak violence si jigéen yi même koo jëlee suñu dem gëstu lu waaye lan lañ ci wax bu ko defee expliqué waale pour nit ñi xam ku dóor ab xale la moo la si mën a fekk exact nit ñi di nga war a xam waruñu ne rek diw da sëriñ daara daa dóor xale bi gaañ na ko jàpp nañ ko lépp doxe nag tàbbi géej déedéet dañoo war a après communiquer ne xale buy jàng ci école wala ci daara lii la ci loi bi wax ñëw réew mi yëpp xamandoo ko loolu réglé ba liggéey problème bu am rek dañ cee war a profiter réglé waale situation boobu au moins buñ mënul waxaale code pénal bi yëpp wala loi yëpp am na ko dóor xale jàpp nañ ko réew mi yëpp yëg nañ ko ñu profitoo ci waxaale léegi mbirum dóor xale lan la ci yoon Sénégal wax A ba Z ñëpp xam ko benn yoon problème boobu daal di féeti côté mais duñ ko def dañuy jàpp waaj tëj ak jeex na quoi loolu lépp doxe fi tàbbi gi loolu dafa yomb bu mu comme professeur ñu ngi lay remercier jërëjëf merci di jox rendez-vous ñu ñuy suivre vidéo bii di ñëw insha allah rabbi vidéo bii ñëw na xam naa dinañ ñëw ci limon waaw ndoxum limon jëriñoo ko lan lay indi ci wér-gu-yaram jërëjëf sëñ Pape jërëjëf merci